Jerejeuf 15 février 2024 Hippodrome Morgueil Kébé ca kok ñaga Issa pose première pierre bi nga xamni mom la adina bi yépp doon xaar amal nañ ko tay ji ci suba fofu ca kok ñaga waye directeur AGT bi yëkëtina ay cadeau xamlé ni gouvernement bi ño yablé pour que ñom ñu tégal la li nga xam moy pose première pierre liggéey bi dinañ ko liggéey nu mu gëna gaawé ki nga xam moy directeur AGT bi yablé na ki mu yabal ñu déglu ay cadeau ali waron sabay tank moy ñun AGT kuñu xam xam ni Sénégal tabax ak wal infrastructure moy suñu wal dikoy defal nak état du Sénégal mo ñu yabal ñu fi tay pour mëna défar ben stade yes fi à Koki entreprise Diop jël na contrat ba enregistrer ko ba jox nañ ko ordre de service bo xamni warna démarrer au plus tard lundi le 19 février mo am délai wu 10 mois donc ñu ñew gis ak wa Koki ci tel ci monsieur Damar ak équipe ak ñu andal pour d'abord informer ko et puis mu won ñu terrain bi ñu xol terrain bi nu mu bindo ak li ci war yépp ñu def ko pour ñu mëna démarrer travaux yi ki nga xam moy monsieur le maire Sela Ndiaye yëkëti na ay cadeau toftal ci cadeau xamna ni inshallah taala hippodrome bi dinañ fa def li nga xam moy football dinañ fa def li nga xam moy basket waye dinañ ko privilégier li nga xam ni nak moy rawante fas hippodrome Morgueil Kébé ki nga xam ni yëkëti na ay cadeau nak moy monsieur le maire Sela Ndiaye yi la cadeau lay wax mom tamit waaw ma nga nuyu ñëpp di sant ñëpp donc comme ni ko waxe rek ñu saña ñu koy sant mom tam diko gëreum ndax li yow ci dem suñu ndjay ñu ko xam ko ki xamni course rek lañu bëgg mais dafa yamul ci course bi rek aussi tam ñu xamal ko course bi dafa aussi tam terrain football am bu nekk ci digg bi lolu ngeen fo ngeen préciser ko du course donc ak terrain basket yoy yep bokku na ci bir course bi multifonctionnel ndax xam ngeen ni miru stade ak miru ki lu wara deugal la ci suñu ñu nga nekk ci zone bo xamni ay talibé fi nekk dañuy yegg di wacc bu boba nak man en personne mako jox sam yar lay wut bu ci deful ci normal makoy fajal sama bu ndax mur bu deugal lañ bëgg ndax bo gisé ñu arrêté won sen travaux yi dañu yebal ben entrepreneur rek mu ñew rek daal di indi xéer yi jëk ñu koy indi moy xéer yi nga xamni presque bu poudre la ci xam nga dañ leen di jox rek duñ ci xam dara ci ci kaw duñ ci xam dara ñu profito ci alors bo taxon ñu arrêté ko jëm ñep ñu dajé fi lañ dajé won ci rok ki nga xam moy Mor Diop di amateur di supporter yëkëti na ay cadeau mom tamit jëmlé ko ci nga xamni moy le général Maissa Sele Ndiaye ci jappalé gi nga xamni jappalé nako Monde Tourfisi jappalé gi nga xamni jappalé nako Chen Jeway jappalé nako mbokki kokki ndjagay sey nga xamni tubarkal dañu bëgg pom yi nga xam moy pom course rawante fas mbokki CNG tay ci dañu am mbékti ak banex ñun wa kokki ñew fi di leen wax suñu démarrage course épique bi nga xamanteni ñong ko doon joy at yépp ay yalla def na entrepreneur bi ñew na and ak wa agitip lool nak suñ ko mané am dañ koy gërëmé suñu mak suñu lepp mu général Maissa Sele dekkul fele rek bayu dara wa dekk tay ci course ba ngi né à hauteur de 300 millions et quelques dañu am hippodrome multifonctionnel am stade am lepp inshallah lundi dara commencer jere ngeen def waxna ni ñi nga xamni seen course yi dafa dé won ñi seen course yi tubarkala laggi won mom day tubarkala fexena ba course bi nga xam moy course kokki ndjagay sa dundat na ndax ña ngay koy tabax inshallah taala altiné bi dinañ fexé mu paré ndax ñu ngi programmé ay grand prix yo xamantisni war nañ ko dawal fofu ci kokki ndjagay sa jere ngeen jëf ñu xaar ko inshallah yagatul dara